bu la lii dalee lii moo koy saafara. jaan ji bu la màttee defal loolu ba noppi am na seen façon sàngara wow dañ naan la moom ngay naan. jiit ji bu la fettee moom itam nii ngay def. amoon na fa jargoñ yoo xamante ni bii moom it bu la fettee ay simili yu néew bu la mattee nga faatu. amoon na fa li ñuy wax 1000 pieds te mooy jalaal bu nawet amee ñooy génn te bari ay tànk lool moom itam ku mu mat mook jaan ya ak jiit ya ñoo yem. amoon na fa ay garab yoo xamante ni aussi ñoom tubaab yi ñooy wax li ñu wax mooy seen tubaab yi ñu fi ëbbul na ngeen moytu lii ndax garab gi dégg gi bu la jamee dafa am tooke mën na laa faat. xob wi bu la daggee dafa am tooke mën na laa faat. kon ci xeeti raamat ak ci xeeti gàncax goo xamante ni bii léppay lor am fa ay yoo xamante ni bu ñu la màttee da ngay nelaw ba faatu. ñoom ñu ngi ko tuddee woon la maladie du sommeil. bu la yoo wi màttee da ngay nelaw rek ba faatu. bërëb bu mel noonu nag nga xamante ni ñoom tubaab bi dañ naan leen seen kër yi bu ñu leen koy defal na doon kër yi dénk ndax du tàng. fenêtre bi na féete côté bee bunt bi na féete côté bi ndax mu aéré. sër yi ñuy sol na doon flanelle. nga xamante waaj gi ñu leen waajal ñoom tubaab yi docteur bi ko doon def dafa tënk wax ja ca tàmbali ba ndax dafa wax ni nit ki boo ko jëlee fi mu cosaanoo di ko yóbbu feneen moo jëmbat goo jëmbat jële ko fa boo ko yóbbu feneen moo tax da nga ko war di suuxat. loolu mooy tubaab yi jóge Europe war a ñëw Mayumba ndax Mayumba musée naturel bi nekk Paris Mayumba lañ daan sélectionné jaan yeeg jiit yeeg rab yi ñu daan yóbbu Paris ci musée boobu ci àllub Mayumba bi lañ ko daan jëlee te àll boobu fa la ñu yóbbu sëriñ bi. nga gis ni ñu fa doon yóbbu ni ñu leen waajale ci lépp sëriñ bi bu fekkente ni njëmbat la ñu jële ko un sahélien jële ko Afrique indi ko foofee nga xamante ni taw sedd ak yu mel noonu ñoom sóoraale wuñ ko waaye nag jalla jalaaluhu muy sunu borom moom moo doon aar sëriñ bi. ñoom seen tubaab ya fay nekk sëriñ bi lañ doon jéem a aar waaye sunu borom moom moo doon aar sëriñ bi. ba yooyu ñu doon tiit yépp ay incident doon na ci am ay benn tubaab yoo xamante ni léeg-léeg li leen waxoon def leen ko defuñu ko jaan matt leen ñu faatu. sëriñ bi ay karabat la doon sol li tubaab yi wax chaussure ferme sax daaw ko sol waaye sunu borom musal na ko fa ba yooyu di lor yépp dara loru ko fa. jafe-jafe bi yeneen da nga fa am itam mooy weeru koor woowu nga xamante ni woor na ko fa te daawul am lu muy doge nga xamante ni ci xobi garab yi lay dagg bu ko tuccalee muucu ndox bi doge ko kooram moom sëriñ bi. bisu kore ga ba muy waaja julli mu am ay jànq wala ay njegemaar yu ñëw di ko xool bu kàbbaree ñu ree bu suuk jotee ñu ree bu rokkoo ñu ree ba mu julli ba noppi xamal sunu borom ni ko day ni nga waxoon ni naa ni woore naa ni ba wari li war ci bisu kore gi itam def naa ko waaye awma lu ma nattee murum koor te bu ma nattoon murum koor bi sax dama dul gis ku ma ko jox. moom la Serigne Moussa Ka di wax ni xuroo fi xad aflaha man sakka la Bamba woy def muuri koor xat sakka. am na beneen xew-xew bu fa xew mooy barab bi nga xamante ni bii dafa sampoon ñeenti bant ngir def ko jàkka ngir bañ sobe wala ñu jaar fa tubaab yi ñëw tasaare jàkka ja. soo demee ci Jazaawu Sakkoor Serigne Moussa Ka ma nga xam ne fekkoon na Cheikh Bamba defoon fa jàkka fa penku quartier ga mu jublu Makka su quartier ngay liit Bamba daal di noddu ñuy maaj mu kàbbar noonu ba far ko gedd tubaab ba ñëw wala capitaine ba yónni Bamba jàkk xewu fi bul no xatal sa jullikaay bi xaju fi quartier ga wax ñëw tasaare jàkka ja njool Makka ñëw fa ni ko am nga maxraja nga xamante ni ci gàttal
sëñ Moussa Ka ngay wax ca biir jasa aw sakkoor da nga tabax ñaari jumaa ca réew ma te léegi nga dellu dal di yeesal géew ma da nga tabax jumaa ju réy fa Njurbel kenn du ko buddi kenn du julli nërmal da nga tabax jumaa ju réy fa Touba te léegi nga dem Daaru Salaam ak Touba